لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ci yàlla ñoo leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di jéggalu ñëpp ci kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy jël te wax dëgg nag suñuy kilifa rek ñoo fi nekk ñi ci ëpp suñuy kilifa lañ rawatina bu góor ñi waxee ba pare ku mel ni Serigne Ilimane nekkoon suñu oustaz macha allah jàngale ci kulee Amar ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla sàmm ak bépp jullit di ñaanal suñu mbokk jullit ñëpp yàlla nañu yàlla taxawu aar ñu yiir ñu suturaal ñu waaye sàmmal ñu suñuy diine. Cheikh Ilimane indi thème bu am solo muy alxayaat azawjiya mooy dunduk ñaari way denteñ tey donte ne kàddu gi nag bett nañu lool wax dëggam fa yàlla te Cheikh Ilimane wax lu am solo indi ko ci ay tafasil yu wute yoo xam ne nii macha allah donte ne yéex nañoo ñëw sax waaye liñ ci fekkee nekk na lu am solo loo xam ne nii benn tomb rek bu ñu ko jëlee woon jëfee ko rek néeg yëpp dina delluwaat am jàmm macha allah kon ñu ngi koy ñaanal lu baax yàlla na yàlla yokk xam-xamam. di soññ sama bopp di soññ sama mbokki jigéen ñi ak mbokki góor yëpp ci ñu góorgóorluwaat bu baax ci néegi sëy gën cee farluwaat. damay faral di wax ne li baax lépp ci kaw àdduna ci ay doomi aadama liñ am juddoo ci ay néeg yu baax moo ko waral boo xoolee suñu mag ñi nga xam ñoo fi nekkoon képp koo xam ne nii àgg nga fenn ci xam-xam mbaa nga àgg fenn ci ak mbaax li ci ëpp la ñuy wax mooy waajuram ku baax la woon rawatina ku jigéen ka kon man sama kàddu ci looloo tax su ma koy jëmale dama koy jëmale ci sama mbokk jigéen ñi waaye jiital ci sama bopp nag ñu góorgóorluwaat bu baax ci àq yi nga xam ne nii moom lañ yoreel borom kër yi góorgóorluwaat bu baax ci yar njaboot gi ci yarub lislaam waaye góorgóorluwaat bu baax ba famille rabbalante nekk benn rawatina point boobu noonu. ñun de en tant que ay jigéen ñun de fii Bawol li ñu xam mooy borom kër boo xam ne nii ak soxnaam day nekk ci kër famille nday nekk fa baay nekk fa ay sœur ak frère ak ay seeni soxna ñun jigéen ñi nga xam ñooy dund sunna nekk ci biir kër yi di dundi lislaam di dund ci famille yooyu noonu kon ñun Bawol loolu lañ xam ci point boobu noonu laay waxee sama bopp di wax jigéen ñi nga xam ne nii ñi ngi dund diine ñu góorgóorluwaat ci bu baax ba famille yi gën a rabbalantoo nekkaat benn gën a jàppante gën a bëggante te yàlla rek tax ndax jigéen kat mooy ki nga xam ne nii mooy defar kër su kër baaxee rek jigéen moo baax dañ naan al ummu madrasatun iza aadattaha aadatta sha'ban tayyibal araqi jigéen école la soo ko préparé ba mu baax préparé nga société ndax moom rek mooy dañaan almaratu nisful mujtama jigéen mooy xaaj gi société waaye man su may wax dama naan almaratu hiyal mujtama bi nafsiha man loolu laay wax kon ñun ñoo mën a defar kër yi mu baax ñun tamit ñoo mën a yàq kër yi kon yal nañu yàlla boole ñi bokk ci jigéen ñi nga xam ne nii dañuy fexe ñi bokk ndey ak baay gën a bëggante ñi bokk ndey ak baay gën a jàppante ñu jàpp suñuy goro jàpp suñuy waajuri borom kër waaye fexe ba famille bi gën a nekk benn ndaxte de su fekkee ne sa borom kër day dund sunna ci biir kër côté boobu sama bopp laay waxal di ko waxal jigéen ñi xam naa point boobu su ma ciy wax nii dina xaw a jaxasoo sax ci góor ñi waaye ñun en tant que ay jigéen xamante nañ te xam nañ li nekk ci biir kër yi xam nañ li ñuy dund xam nañ la fa nekk kon yenn yi am li ci ëpp jigéen ñi waxtaan ak seen borom kër yi ci biir néeg yi mooy waral yenn yi di am ci kaw te kenn du xam kon maa ngi conseil sama bopp di conseil bépp jigéen mu góorgóorluwaat ci ar rahim mooy mbokk ñu góorgóorluwaat ci ar rahim mooy mbokk fexe ba
kër yi du tas mukk fekk ñun la jóge lépp lu ñu gis mu nar a yàqu ñu defaraat ko lépp lu ñu gis mu nar a tas ñu ñëwaat ko lépp lu ñu gis mu nar a xotteeku ñu ñëw ko ak puso te kenn du yëg sa borom kër sax mën naa bañ a yëg loolu mooy tax maanaam yow ñi ngay dundal après dañ lay bëgg donte ne mën nañoo bañ sax li ngay woote wala nangam waaye far force bu yàggee dañuy am ak shawq boo xam ne nii duñ ci mën dara yàllaa koy def kon képp kuy jigéen na nga góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci point boobu noonu bu dee lu jëm ci wàllu borom kër yi ñun yaakaar naa ñu ngi ci am ay formation yu am solo yoo xam ne nii Seyda Fatima ngi ni sama wet ñu ngi koy yore ak jigéen ñi di ko def mu nekk lu am njëriñ loo xam ne nii yaakaar naa ne borom kër yu baree bari gis nañ ci seen bopp ba ñu bari ñu ngi koy wax ñu ngi fexe groupe yooyu noonu di gën a yokk di gën a jëm kanam parce que changement bu rëy am na dama naan fii Bawal li nekk ci kër yëpp benn kër la te ñun ñëpp xamante nañ ndax ñi ci ëpp fi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ yaroo fi lañ sëyaat tamit sew-sew yi am ci biir kër yi xam nañ ko nan la ñuy téyee borom kër xam nañ ko maa ngi naan léegi Seyda Fatima ñun de alhamdulilah duñ ko wax à 100% sax waaye dinañ ci wax tuuti mooy mashakil zawjiya yi am ci yenn dëkk yi ñun yàlla suturaal nañu ci ndax lan ñun en tant que ay jigéen dañuy waxtaan ci suñu biir pour fexe ba nga xam ne nii ak yi nga xam moom lañu yoral góor ñi ñu jëm cee taxaw suñu kéemtulaay kàttan kon loolu ñu ngi sant bu baax Seyda Fatima ak ñu ci àndal ci équipe boobu noonu macha allah yal na yàlla fay leen. benn point bi mooy fexe ba nga xam ne nii njaboot gi dina leen yar yarub lislaam njaboot gu ñar leen yarub lislaam te képp kuy jigéen foo gisee doom ji nga xam ne doomu sunna la moo xam yaa jur moo xam juróo nga taxaw ci sa kéemtulaay kàttan ngir xale yi mën a baax dama naan chaque jour ñun de baaxuñu suñuy waajur ñoo baax ndax ñoo ñu yar ci ndimbalu yàlla bañ teg suñu tànk ci siratal mustaqim waaye suñu résultat ñun mi ngi juddoo ci njaboot gi nga xam moom la ñu yàlla may ñu yaral leen suñu bopp ban résultat lañ ci am ci ndimbalu yàlla suñu baaxee suñu résultat lay doon suñu mayee neneen suñu résultat lay doon kon képp kuy jigéenu jullit doom ji Seyda jur wala Aïcha jur wala Fatima jur wala Soxna jur wala Amina jur wala Xadi jur ak ku mën a jur muy doomi lislaam rek foo fekk yaral ndax bu résultat bi ñëwee ñun ñëpp ñoo koy bokk bu xale yi baaxee dañ naan ah macha allah ahlu sunna kat ñoom dañoo mën a yar ak njaboot ndax ñëpp ay yar kon nag maa ngi dénk sama bopp di dénk sama mbokk jigéen ñi ñu góorgóorlu wàcc ci formation xale yi di yar ci biir kër yi di yar ci mbedd mi di yar fépp foo xam ne nii gis na ne kii li mu def du noonu nga daal di yar maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi waajuñu ko bett nañu moo tax amuñ lenn loo xam ne nii nañ ko mën a yokk ci li Ilimaan wax Cheikh Ilimaan dañoo créer rek wax loo xam ne nii mën naa am ñun buñ fi jigéen dinañ ko jëriñoo suñu mbokk jigéen jëriñoo ko waaye yokkuñu benn góor te xam nañu góor ñi macha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.